dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey dinañ ñëwoon ak yéen suñu première série Illustrator ci série bi nag dina leen wax lépp loo xamante ne si war ngeen ko xam ci Illustrator A à Z incha allah bu fekkee yow ñëw nga si chaîne bi ñu ngi lay ñaan ko bés bouton bu rouge boo ñu bind sa wane cloche de notification bi bañ a raté benn vidéo bu ñu dugal fii lay xewee ci Aliou Vision on y va ñu dem. Voilà gars yi ubbi nañ suñu Illustrator léegi lu ñuy def maanaam dañuy ubbi suñu Illustrator bokk léegi bu ñu ubbee suñu Illustrator léegi ñu présenté leen logiciel bi léegi ubbi nañ Illustrator bu ñu ko ubbee yow mi nga xamante ne da ngay soog a installé Illustrator sa machine yëpp c'est pas obligatoire nga gis ko ci man samay récent la mooy yi nga xamante ne si mooy montage naa ko enregistré ko ci Illustrator mooy affiché bi léegi yow yi nga xamante ne si mooy format yi mooy affiché fii ci kaw gis nga format téléphone commune carte postale format A4 tout ça yii nooy affiché yii boo ko ci gisee bul jaaxle dafa fekk ni Illustrator bi liggéey ko ci boo ci commencé liggéey nga commencé enregistré say image ba donc say logo boo duggee rek da nga ko fi fekk incha allah léegi dañuy def créer nouveau léegi bu ñuy def créer niveau gis na dañuy indil li nga xam ne yëpp noo ko utiliser personnalisé ça veut dire que temps yi nga xam ne ñun noo ko utiliser suñu bopp noo ko créer suñu bopp léegi fii boo ñëwee enregistré voilà léegi nga xam ne message mobile tout ça web gis na alors yëpp format yëpp ci Illustrator bi impression film et vidéo voilà yëpp nga ni restant yi nag mooy yi nga xamante ne si mooy personnalisé waaw nag fii ni ñuy personnalisé dafa ñëw par défaut mooy logo largeur pixel la taille miniature yëpp la quoi voilà léegi après paramétrage yi yëpp dañu ñëw vidéo spéciale pour expliquer leen ko tey nag dañoo ñëw juste pour présenter leen li nga xam ne mooy logiciel ñu def créer voilà léegi bu ñëwee fond blanc nii lay indi fond blanc lay indi nii léegi li nga xamante ne mooy da ngay soog a fekkee yow da ngay soog a installé sa li nga xamante ne mooy Illustrator bi yëpp doo ko ci gis voilà. waaye xam naa kon fi nañu gisate ak yéen ba beneen vidéo incha allah pour que ñu gën a mën a wax ci logiciel bi commencé def li nga xamante ne mooy tutoriel normal commencé. defar ay affiche ay logo tout ça ñu ànd si ak yéen wan leen naka nga koy defee de A à Z incha allah restez connecté rek n'oubliez pas de vous abonner aimer commentaire waaw partager vidéo yi gars yi daneen like vidéo yi di ko amee bu baax di abonné tamit di gën a may loolu di gën a sawarloo incha allah ñu gën a def vidéo yi di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Del Valle del